salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu sama wareef ci sama réew dëkk jagal ngir bañ lu ñaaw ndax politique daa mënta ànd ak ngor te jub di muñ ba yàlla jox la sab cër ndax politique daa mënta ànd ak ngëm gore te am kersa ba làq ay ndam ndax politique mooy xeex xuloo ko xaste ngir léegi jëf ju ñaaw la ñuy jongante li tax ma tiit ci sunu réew mi yàqu mooy politique sëriñ sa ñoo ca làqu te koy mbubboo diine di war sa askan du royukaay gorus jullit du saggan jeunesse de mon pays na ngeen ma déglu ku ñuy yaakaar ëllëg na jub te xellu jeunesse de mon pays ku ay jikkoom sew làmmiñ wa ñaaw ëllëg du doon ku ñuy naw jeunesse de mon pays ku bëgg am ndam da ngay nangoo liggéey di muñ te am jom jeunesse de mon pays bakkan da lay wor doole alal ak taar da lay xañu cër jeunesse de mon pays doxaan ak carte way fecc tëgg mujj ga moo di perte jeunesse de mon pays na ngeen nangoo bay di sàmm tey napp te boole cag way jeunesse de mon pays ku xeebul métier am jom te jub mooy dagg buumi gàcce jeunesse de mon pays da ngeen a xewle def leen États-Unis ak Europe bi nawle jeunesse de mon pays ku yàlla may ndox su fekkub jant na nga jëf te bul wax jeunesse de mon pays ku jàng am xel fas jom te def jaloore moo gënu pal jeunesse de mon pays ku bëgg am ndam ci politique day jub te xel lu am jom jeunesse de mon pays ku déglu way xam jëfe xalaatam dina àgg fam jëm bu leen ma jàppe wax ji ngir dama mer sa xol la tàng sama réew dama ñor way politique yi ak sëriñ suñuy nax ñoo tax ma yeewu tey fajar di leen ñax Ahmadou Diongo Baye jagal du dàccal ci wax xalaatam donte duñ ko déggal ba leen ma àq yal na réew mi jëm kaw te am jàmm ak teraanga cër yu ñuy naw samedi le 9 juillet ci laa ko fent Mbàkke Bawol bi jant daata fenk ba leen ma àq jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëfati